أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نين زيارة leen baal xaq te leen baal di ñaan sunu borom mu boole ñu baal te nangul ñu defal ñu tawfiq ak taysir ni ziaré ñëpp di leen dalalaat ci téere bi nga xam ne mooy kitaabul imam al akhdari mag ñi daan ko wax làq jariñu téere la boo xam ne ku ko pekk fam tàmbale ba fam yam moom lu bëree ci sa atte diine dootu la ump boo cay wax lu leer nga cay wax boo cay jëfit lu leer nga cay jëf moo tax téere bu mat téere bu ndaw la waaye nag téere bu mata fonk la kon ñu fas yéene tàmbali tey sunu ñaar fukkeelu jataay ak ñeent insha allah bu ko defee képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a jot ci jataay yi insha allah mu abonné tey partagé njàngale mi mu gën a yaatu sunu ñaar fukkeelu jataay ak ñett mi ngi la jàngaloon alxayd mooy règle ñu wax wasin mën a asaf la mooy mbërëk loolu wolof naan mbërëk indisposé wala gis mbaax bëri na tur nuñ koy wooye kon waxoon na la attee ca aju boo delluwaatee ca leçon bi jiitu bi muy ñaar fukkeel ak ñett insha allah da nga ca am ay leeral tey nag day ñëw ci wàllu nifaas ñu wax nifaas mooy accouchement mooy wasin moom la wolof naan wasin waaw mooy am doom waaw wala am bébé ñu koy waxee insha allah tey attee ca aju moom la bëgg a indi tey ci deretu wasin joojee mu ne faslun lii ab teqale la fi nifaasi ci wasin nee na dog bi dafay jàngale lu aju ci wasin muy am doom ak yat attee ca aju wan nifaasu mu ne wasin nag kal xaydi mi ngi mel ni ki mbërëk mooy régal fii man'ihi ci ak tereem nee na wasin nag moom du jar ñu di ci taxawaat lu yaatu ca la nga xam ne moom lay tere maanaam boo amee deret wasin da nga am doom deret joojee di génn moom la ñuy wax deret maanaam damu nifaas mooy dereti wasin deret jooje nag dana la wax diir bi mi am ya nga xam ne moom lañ lay tere li fekk deret jooje siitut ba nga sangu ya nga xam ne moom lañ lay tere nee na moog yañ la doon tere ca boo gisee regal ñoo yem rek waaw ba nga gisee mbaax yañ la tere woon ne la doo ko man kazalika boo gisee dereti wasin yooya même chose lañ lay terewaat ne la doo ko man kon moo tax faaw nga maîtriser maanaam leçon ba la jiitu mooy numéro 23 bokkoon na ca julli dereti wasin li fekk jeexut ba nga sangu mënoo julli bokkoon na ca wër kaaba bokkoon na ca laal alquran ab kaamil waaw laal kaamilu alquran masu mushafin laal alquran bokkoon na ca joteeg sa jëkkër waaw maanaam sa borom kër doo mën a joteeg moom waaye yépp nekkoon na yoo xam ne dañ la ko tere woon kazalika boo gisee wasin nit boo amee bu dee da nga am doom yi deret ja li fekk setut yooyu yépp dañ la koy terewaat même chose loolu moo ko xaydi nee na ñoo ko bokk moo tax mu ne wan nifaasu wasin kal xaydi mi ngi mel ni ki reegal fii man'ihi ci ak tereem yañu tere ñoo ko bokk wa aksaruhu mu ne gën gaa bëreem nag sittuuna mooy juróom benn fukk yow man ci ay fan mooy bis nee na nag dereeti wasin moom du yàgga ba ëpp 60 jours mooy juróom benn fukki fan moom dereeti wasin mënu ko ëpp waaw kon dereti wasin lum yàgg nee na mënta ëpp
juróom benn fukki fan 60 jours daal deret yi wasin boo amee doom deret joojay génn lum yàgg mënta ëpp 60 jours waaw mën na nekk benn fan mën na nekk ñaari fan mën na am ñetti fan daal di jeex mën na am ñeenti fan jeex mën na am fukki fan jeex mën na am ñaar fukki fan jeex mën na am weer jeex ça dépend daal kenn ku nekk ni ko yàlla binde waaye daal fan yooyee muy am pour jeex moom mënta ëpp juróom benn fukki fan muy ñaari weer déedéet mënta ne bu ko ëppee rek jàppal ne feebar am na ca nga seeti fajkat ya kon moo tax mu ne la wa ak saruhoo gën ngaa bëreem sittoona mooy juróom benn fukki yow mën ci ay fan deret reegal daal deret wasin daal mënta ëpp 60 jours fa isan xataa neem dog na muy arrêté addamu deret ja xablaha njëkk 60 jours ya walaw fii yawmil wilaadati ak donte ci bisub am doom ga la sax ixtasalat na sangu wasallat te mu julli xam nga daf laa wax ne deret yi wasin mën naa am 60 jours waaye du ko ëpp du cay ne nag da ngay toog di xaar 60 jours pour sangu déedéet 60 jours yooyu saa yu ci deret ji arrêté da ngaa war a dem sangu ji commencé julli lañ la tere woon lépp da nga war a commencé lim la waxoon ne la moom lay tere comme julleek woor ak wër kaaba ak laal kaamil ak joteeg sa jëkkër ak yooyu yépp bu deret di jeexee da nga war a sangu ñu mayaat la yooyu yépp nga di ko def waaw waaye du jeegi nit léegi da ngay toog rek di xaar ne 60 jours lañ ma wax ne ma moom lay diire nangam déedéet dañ ne la mënu koo ëpp waaye waxuñ ne moom lay diire de nee na bis ba nga amee doom sax nee na deret jamono dina jaa génn ba jeex waaw nee na loolu mën na nekk bis bi nga amee doom deret ji génn ci ba jeex tàkk waaw nga xam ne fi mu toll nii kon ca bis booba dangaa war a dem sangu ji commencé waat nag mel ni ñëpp di julleeg di woor ak def yëpp waaw loolu la wax ci walaw fii yawmil wilaadati ihtasalat bu deret ja jeexee moo xam ca jour bu njëkk bala moo xam ca deuxième jour bala moo xam ca troisième jour bala moo xam waa diggante 60 jours yi daal saa yu fi deret ja jeexee dangaa war a commencé sangu dangaa war a sangu nag commencé yéen la terewoon yëpp nga delluwaat fa iza awadaha neem dikkalaat na ko addamu deret ja fa in kaana nem nekk na baynahuma seen diggante 15 fukk ak juróom yow man cay bis fa ak sara topp lu ko gën a bëri kaana kon nekk assaani deret ju ñaareel ja xaydanti mbërëk kii dafa am doom di gis deret dem ba yàgg deret jooja daal di arrêté kon jeex na mu daal di sangu commencé julli di wooru di def fi def toog ab diir deret daal di ñëwaat mu gisaat deret dañ naan ko deret ji ñëwaat nii bees nii pour nga mën ko atte da ngay xool deret yi wasin ja jeexoon ak deret ji seen distance nu mu toll diggante bi nan la toll mu ne diggante bi day mat na 15 jours de mat na ñaar fukki fan ak juróom de ñu ne ko kon deret wasin ja jeexoon na deret ji nga gisaat nii deret reegal la jàppal ne da ngaa gis reegal waaw yaakaar naa loolu leer na waaw moom deret ji jeexoon na ba mu sangu commencé julli def yu baaxam nangam far yàlla deret ji ñëwaat léegi bu deret ji ñëwaatee maanaam bala ñu ko ci wax dara dañ naan ko xoolal deret ju njëkk dureetu wasin ja bi mu jeexee léegi ndax mën na 15 jours bu dee mën na 15 jours ñu ne ko kon jàpp ne jooja moom jeexoon na jeex na léegi nag deret yu bees jii ñëwaat nii dereti reegal la kon mu àtte comme mu am àtteb deret reegal waaw moo tax mu ne fa in kaana nem nekk na baynahuma seen diggante 15 fukk ak juróom yow man ci ay bis faak sara topp lu ko ëpp wala lu ëpp fukki fan ak juróom kon kaana nekk na asaani dereti ñaareel ja xaydan di reegal bërëg la wa illa bu dee matut fukki fan ak juróom nag damma na tàppe ilal awwali jëm ci njëkk ja wa kaana te mu nekk min tamaami nifaas mu bokk ci matug wasin wa léegi nag bu dee ne dereti ñaareel ji dañ ne ko léegi xoolal diggante moom dereti njëkk ja ñaata jour la mu ne matut 15 jours de matut ñaari ay bis de fukki fan ak juróom
ñu ne ko kon nag jàppal ne dereeti wasin ja moo jeexagutoon dafa arrêté woon rek ab diggante jàppal ne moo jeexagutoon mooy continuer nii waaw gis nga sew-sew boobu xool na ko diggante bi matut 15 jours matut ñaari ay bis matu ko ñu ne ko kon jàppal ne dereeti wasin ja moo jeexagutoon waaw dafa daggoon rek léegi nag daa ñëw commencé ko dafa continuer bu dee xool na diggante ba mu mat 15 jours ñu ne ko kon jàppal ne jeexoon na ji réegal la loolu yaakaar naa neex naa dugal ci ab bopp kon faslu boobu loolu la ci doon jàngale muy wàllu wasin muy accouchement gis baax wala kon maanaam am doom laa bëgg a wax bu ko defee kon wax na li mi tere mooy ya nga xam ne dañ la ko doon tere ci réegal rek boo amee doom deret ja li fekk jeexut yañ la doon tere ci boo gisee réegal yépp dañ la koy terewaat kon foofu la ci yem insha allah suba danañu dugg nag ci waxtu yu julli yi aw xaatu salaati julli yi dañoo am waxtu benn bu ne fan la tàmbalee fan la yem insha allah sun darsu ñaar fukkeel ak juróom mooy waxtu julli kon bu soobee yàlla lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sante lépp lu ci dëng ci ki ko doon jéem a leer la ñu ngi koy jégalu di jox dig daje ba suba ak jàmm insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh